dal leen ak jàmm ñu koy taaxan yéene kaay xëyndoo naka tàmbale ko Le Soleil yéene kaay Le Soleil boobee naka daanaka Macky Sall la topp ak tournée bi nga xamante ni ci moom la tàmbale naka ñu duppee ko tournée économique foofee ca Tambacounda yéene kaay bi ne diinaat bu mag nag moo dal dee topp Macky Sall naka moom waa Tambacounda joxaat nañu bopp Macky Sall Le Soleil yéene kaay dikkaat ci leneen te moo dee woote gi nga xamante ni Monseigneur Benjamin Ndiaye daal di koy woote la mu bëgg rek moo di ñu fexe bu réew mi am jàmm waaye itam violence bi ñu daal di ko fay dàq ndax nemeeku nañ ne réew mi bari na violence loolee nag ñu ngi ko addu jamono ji nga xamante ni ñoo ngi amal seenu pot Noël nag ñu bàyyi loolee te waxaat ci libération ak escroquerie maanaam wàllum njuuj njaaj bi nga xamante ni si moom lañu nemmeeku fa ca Thiès naka kan ko dal dee teg naka di kunkaane di charlatan boobee moom nga xamante ni si jamono ji naka moo ngi ca garde à vue moom naka bokk na ci lañ koy toppee maanaam njuuj njaaj wàllum njuuj njaaj goo xamante ni si moo ngi ko def benn waaye la mu ko wax rek moo di 700 000 la ko jox mu bëgg ko soppil 700 millions loolee naka mu ne mënas nag ak 700 millions loolee lañ ko porté plainte ba jàll di koy jàpp si jamono ji naka moo nga ca kaaf bu commissariat central bu Thiès nag 24 heures yi kàcc leneen nee na ndax Macky Sall moom dina doon Senghor déet ndax jamono ji naka moo ngi xini mi ne ab troisième mandat boo xamante ni jàpp na ne yéene kaay bi ne dafa illégal ci atum 2024 loolee tax nag mu ne ndax dina def na Senghor defoon jël nguur gi naka jébbale ko te dem toog naka ci jamono jooju nam réew bu quotidien di kaat ci l'homme de l'année Mouhamadou Moustapha Ba moom la tuddee naka homme de l'année moom ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi waajal jeexal at mi alerte yéene kaay alerte waxaat na conseil ministre bi nga xamante dañ koo décentraliser bu fay ca Tambacounda Macky Sall naka entamé na ab opération de séduction maanaam nag Macky Sall moo ngay xooy askan wi ngir rek war na seen bopp ngir rek mu joxaat leen seenu bopp bu fay ca Tambacounda mu ne naka yéene kaay bi ne naka ñoom lu bëri ci ay ndiiraan naka ñoo ko daal dee topp gestion fonds force covid 19 yi ñu doon ngit nag fan yëpp nag jàpp leen ay débat ki di dégâts rek daanaka moo ci lalu naka dagga bala nag ab localité boo xamante ni moo nga faree foofee naka ca Sénégal oriental dañoo profité si ñëw Macky Sall foofee nag ngir fasal seenu njàmbat ne naka sonu dëgg la ñu def Walf Quotidien di carte présidentielle yu 2024 Aïssata Tall n'ose pas l'avenir sans Macky moom Aïssata Tall naka gëmul avenir am naka te du Macky nag moom na mu xamle rek moo troisième candidature mi du wàllum leneen lu mathématique naka loolee tax nag ki nga xamante ni si moo di Abdourahmane Diouf daal di koy recadrer bu baax a baax ci yéene kaay bi di Walf Quotidien yéene kaay bi di kàcc leen ne moo di audience bi nga xamante ni rappeurs yi am nañ ko foofee ca Palais la mu ko duppee moo di naka hip hop bi moom dal dinaa ñàkk micro bi réer na ko mer publication jëm ci rapport Cour des comptes naka jàppale naka défense Macky Sall naka mal barré le mandat yéene kaay ci la xëy xitaan na naka ci li nga xamante ni moo di Cour des comptes ay leeral yu bëri yi nga xamante ni si jëwrin bii di Issakha Diop dal dina ko say indi Vox Populi di kaat naka ci concert bi nga xamante ni ñoom waa Yewwi Askan Wi nan nañ koo indi naka jàppale naka professeur Mamadou Niang di coordinateur wa Xidma ndax mu xamle naka moo di naka moom la ñu gën a bëgg moo di jërëjëfe Serigne Touba ka di ay concert quelconque boo xamante ni si daanaka booy xool kenn xamul motivement le quotidien yéene kaay dikkaat naka ci activité présidentielle yi nga xamante ni si Macky Sall amal na ko foofu ci Tamba Macky naka lancé na campagne am foofee naka ca Sénégal oriental Macky Sall naka bain de foule boo xamante ni ñoo ko dal dee accueillir maanaam nit ñu bëree bëri naka ñoo dal dee dikk ca ndaje moomee ngir dal di koy teeral nag waaye nag si jamono bi bis bi le jour naka ne rapport blanchiment capitaux ak financement jëm ci terrorisme alerte rouge bi nga xamante ni si moo nekk ci Sénégal ndax fi ñu toon yi daanaka naka lu bëri ñu ngi ko ci ngawtee yéene kaay bi di enquête di kaat ba tey ci rapport Cour des comptes naka vers une politisation du dossier ndax boo moytu naka dossier boobee naka danañ ko politiser naka te jamono joojee moom alal ju bëri lañ dal dee luubal nag alal joo xamante ne alalu askan wi la léegi ko yéene kaay di kaat ci leneen nee na moom naka fi ñu toon yi daanaka ma xam jalo moom boo ko leen instruction maanaam nag lu ñeel dossier bi nga xamante ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr Ousmane Sonko naka daanaka ñu cité ko de 9 ministères yoo xamante ne épingle na ak débat leader Pastef naka mu ngay appelé sénégalais ñu wàcc naka ci mbedd mi niki àjjuma ngir manifester li nga xamante ni si moo di njuuj njaaj bi ñu nemee ko ci rapport des Cours des comptes ci Sénégal ak coow li kañ lay jeex ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg